salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan seen émission waxtaan ni ñu koy defee fii saa su ne ci seen télévision Nouvelle Vision TV 313 seen chroniqueur kër Moustapha Mbaye 313 di leen defal émission yi ngeen di soxla yi nga xamante ne moom la askanu Sénégal yëpp di xaar fii ci Nouvelle Vision TV 313 tey nag ñu dem ci mbirum élection yi nga xamante ne moom lañ jëm ci dañ koy waajal fan yu néew rek maa ngi dégg bi président de la république defee déclaration am ne dootul dem def troisième mandat bokkatul coow li nag bari na coow li ko indi ci réew mi ku ci nekk xam nga ko ndax ñu ci bari defoon nañ ne président da koy def moo taxoon réew mi yëngu réew mi amoon ay jafe-jafe tey nag nit ñi defe naa war nañ nekk ci dal parce que bu ñu déggee ne président nee na defatul troisième mandat kon war nañ xam ne yëf yi am na lu ci changé waaye li ci changé nag te indi coow li mu bari lool candidature yi bari nañ trop Sénégal nag loolu mooy suñu problème des fois dañ naan Sénégal amul xaalis waaye bu élection jubsee di nga xam ne Sénégal li ñuy wax naa amul xaalis am na xaalis parce que candidats yi dañu bari imaginez ñu war a joxe 30 millions ku ci nekk ci benn candidat bu ne war a participer 30 millions ñu ne ñoom ñëpp dañoo bëgg nekk président mais ana ñooñu seen gox yi ñu dëkk lan lañ fa def lan lañ jëriñ seen gox yooyu nga xamante ne fa lañ nekk ba def fa gisuma ci ku ci tabax sax benn dispensaire wala benn école wala benn classe du dara tey nga ne da nga bëgg jël réew mi mais mbokk yi nañ xoolaat bu baax ñii nga xamante ne ñoom ñooy ne dañoo bëgg daagaan askanu Sénégal seen baat téel leen réew mi nit jàpp naa ne de balaa ngay dem ne da nga bëgg lii gox ba nga dëkk nga am loo fa def wala nga am loo fa jariñ waaye dañuy toog rek kum neex ne waaye dama da bëgg doon candidat yow fa nga dëkk sax defoo fa dara gisuñu leen loo fa investir gisuñu leen loo fa defar nga ne tey da nga bëgg nekk candidat est-ce que loolu di jarul ñu xoolaat ko mbokk Nouvelle Vision TV 313 réew mi ñun ñoo ko bokk bu ñu waxante du dëgg jotee dañ koy waxante ku ci nekk am na wàllu ci dëgg ja Sénégal nag dafa naqaree nekk surtout nag ñii nga xamante ne ñooy politiciens yi accaparer réew mi jëlal téye ko defe ne ñoom rek ñoo war a wax ñoo war a bëgg réew mi ñoo war a présenter ana ñi nga xamante ne tey jii ñooy nekk yeneen citoyens yi am na yeneen nit ñoo xamante ne ay ONG lañ yor fii am na ñoo xamante ne ay kii lañ ay bureaucrate lañ nit ñi jàng nañ am nañ xalaat seen xel yi weesu na fi ñu nekk mais nag tey jii da ngay gis ay politiciens yi rek ñooy toog ne dañoo bëgg jël réew mi maa ngi commencé ci waa Benno Bokk Yaakaar tey ku ci nekk naan kuy doon seen candidat kan la ñuy tudd waa ku ci nekk tey ngaa lijjanti yow sa candidat moo gën lu ngeen di lijjanti ci candidat jàmbur ñoom seetaan leen comme ñoo toog attardé wu ba toog ba heure bii di doog a ut ku ñu tànn pour mu nekk seen candidat mais ngeen seetaan leen man Moustapha Mbaye 313 dama am benn philosophe kenn laa doon supporter muy président Macky Sall ba mu ci génnee laa ci pare amuma benn candidat supporté wu ma kenn nag maa ngi fii ak sama mouvement di déglu ki nga xam ne indil nañu programme boo xamante ne dalay leen na programme bi doy na askanu Sénégal gis nañ suñu bopp ñu dem ànd ak moom jàppale ko campagne pour mën a jël réew mi nag ki koy jël mooy ki nga xamante ne moom la sénégalais yi tànn te sénégalais yi nag ñooy tànn bu leen fàtte lool. sénégalais yi ñooy tànn yéen nag sénégalais yi tànn tamit dem leen ngeen te préparer seeni carte bu vote jotee ngeen votel ka ngeen tànn ak ka ngeen choisir mu bañ a am coow mu bañ a am xeex mu bañ a am dara am réew du am coow a koy tax mu yegg fa mu war a yegg am réew defarul dara ci réew mi nag dañoo toll ci am jàmm yéen ñi nga xamante ne yéen waa Benno Bokk Yaakaar jëm leen ngeen defaruwaat ngeen xam ne réew mi du ay xaalis a koy yor de dugg ci askan bi wàcc ci terrain bi waxtaan ak askan bi convaincre leen loolu mooy yore réew mi tey maa ngi dégg fii ñii naan Amadou Ba tey ñii naan Abdoulaye Daouda Diallo ñii naan ku ne daal ñu ngi koy choisir ay Farba Ngom ak ay Aly Ngouille Ndiaye ak ku ne dégg naa ko mais pourquoi pas ngeen war a yéen xalaat ne ñooñu rek ñoo war a jiite réew wala ñoo fi war a nekk wala ñooñu rek la Macky Sall war a tànn maytu leen nag président njuuy leen te nag xalaat naa mu njuuy ñu bari nag leen yow président Macky Sall nag réew mi da nga koo téye ba mu yegg fi mu yegg
nga defar ko ba mu defar ko ba fi nga xamante ne tey jii moom la sa dalwaay yam nga yam fa. bëgg nañ nag nga organiser ay élection yu paisible, élection yu dal, élection yu am jàmm nga joxe lengey ci jàmm kii war a yor réew mi ëllëg ñëw yeggali yéene yi nga xamante ne moom nga fi yéene woon nga jàppale ko mu yeggali yéene yi. bu dee nag ku bokk sa wàll la nga jàppale ko, bu dee ku bokk ci beneen wàll it nga indi xalaat sa xalaat jàppale ko pour mu mën a yor réew mi. waaye nag dafa am leen lu ma ci déranger damay dégg ñu naan Sonko du bokk waaye Karim Wade ak ci Khalifa Sall foofu ñu jàppale leen pour ñu di wotewaat beneen wote pour ñoom ñu mën a bokk ci élection yi. man nag damay wax sama déclaration fii tey ngeen dégg ko fu ngeen bàyyee Karim Wade ñëw bokk ci élection yi war ngeen fa bàyyee Sonko mu bokk. fu ngeen bàyyi Khalifa Sall mu bokk ci élection yi war ngeen fa bàyyi Sonko mu bokk parce que ñooñu dañoo jëloon suñu alal ñun ñoo voté woon ni ñu ne ñii ñun jël suñu alal nan leen teg ay sanctions ñu jugé Karim Wade mu jël suñuy milliards tey ngeen ne nañ ko dindil li mu nekkee pour mu mën a ñëw bokk ci élection yi. pourquoi léegi suñu alal jooju nan lañ koy def lañ ci financé woon ci jugement yooyu léegi dañ koy sànni nasaxal ko mu dem yoonam pour lan loolu sénégalais yi bu leen gis nga ñun. bu leen yàpp ñun sénégalais yi du ñu ay dof suñu alal ngeen waxoon ne Karim Wade da koo jël ay milliards 90 milliards xaw ma ñaata ngeen wax tey ana milliards yooyu léegi dañ koy bàyyi mu nax saay mu dem ñu ne léegi waa ji nañ ko fal mu ñëwaat nekk ne dañuy jiite ñun ab sàcc du ñu jiite loolu man maa leen ko wax. muy Khalifa muy Karim Khalifa fii leen toog ñu ne moom dañ koo nommé dafa jël suñu xaalis nekk ci mairie bi ñu wax ko mu naan du man rek. te neewul jëlu ko nee na du man rek gis nga bu leen yëpp sénégalais yi fu ngeen bàyyee ñooñu ñu jàll war ngeen fa mën a bàyyee tamit Sonko mu jàll te nag dafa jot su ngeen koy tëj ngeen tëj ko su ngeen ko tëjul ngeen dindi barricage yooyu nga xamante ne moom ngeen def ca goxam waa gox ba jaaxle tiit amuñu benn fenn fu nu jëm loolu dafa tegul fenn man je suis pas Sonko te yàlla daa dogal ànduma ak moom te duma mas a ànd ak moom mais nag yii ngeen koy teg injustice yi nag dafa doy fu ngeen bàyyi ñee jàll rek war ngeen ko fa bàyyi moom mu jàll salaamaaleykum wa rahmatullah